mbokk yi kon ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Qur'an comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala ñu ngi yemoon fi suñu borom subhanahu wa taala doon waxe rek ne ñu baale rek te jéllale dumm yu lor yi ba yàlla dikk mbiram ba yàlla demee nag ba digle jihaad nag ci lañ door a tàmbali di def ak jàmmaarloo ak ñoom di xeex ak ñoom noonu nga xamee ne ñu ngi ko tàmbalee ci xasuutu badrin fekk am nañ ndigal ci ba yonent bi jóg suñ borom wan ne ko ne benn mu dajeeg ñoom xeex ak ñoom wala mu jot ci la nga xam ne moo ko taxoon a jóg muy màng moomu muy alal li jooju nga xam ne moom la yéefari amee woon ci lañ amee nag ndigal nag ci taxaw temm ci aar seen bopp aar seeni deret ak seeni alal ak gën a taxaw nag ci yëkkati kàddu lislaam suñ boroom subhaanahu wa taala tàmbali di wax wa aqimu salaata wa atu zakat wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah wa aqimu na ngeen taxawal asalaata julli wa atu zakat te ngeen di joxe azaka itam te xam ne wama lépp loo xam ne rek tuqaddimu da ngeen ko jiital li anfusihim ngir seen bopp ngeen xayrin ci yiw tajiduhu da ngeen ko fekk indallahi fa sun borom subhanahu wa taala xam nga loolu mi ngi ànd ci wax ju njëkk ja rek ñuy fas foo faafu wasfoo xata yati allahu bi amrihi jooju jamono boobu nga xam ne ñu ngi ci muñ rek di xaar ndigalul yàlla nekk Madina suñ boroom di leen defal tawfeex ñu nekk fa di dund ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu di leen tarbiya ak di leen tarqiya xam nga ne mos bi yonent bi gàddaaya Màkka dem Madina diir boobu mu fa am nekk fa ak saxaaba yi lépp ñu ngi woon ci tarbiya ak tarqiya xëy na ñu bari nag yooyu duñ ko faral di leeral waaye yonent bi diir boobu yéege na fa ruux yu bari tax ñoom ci maqamaat yi ak xaal yi def fa ay nekk ci mujaahadatu nafsi bu metti moo tax sax demoon na ba yéefar yi nekkoon màkk ay jamono ñu daan siiwal ay xibaar naan saxaaba yi day Yasrib googee ñu nekk muy Madina neexul ci ñoom ndax ña nga jeex tàkk Madina day ña nga fa waaye neexul ci ñoom fekk booba lu bari ci ñoom rek yonent baa ngi dox ak ñoom ci tarbiya ñuy not seen bakkan di néewal seen lekk néewal seeni nelaw di tudd yàlla ngir mën a set seenum xel mën a leer seenum xol mën a set seen ruu mën a dund ñu mën a jege seen borom ku nekk ci mujaahada nag faaw rek mu am nu mel ndax nit bu tollee ci sonal bakkanam ngir yëkkati ruuxam faaw léeg-léeg mu xaw a jeex nga gis ko xaw ko yërëm fekk rek kuy tàggat bakkanam la diggante boobu nag ci la yonent bi defare ñu baree bari ba nga xam ne buñ demee ba am ndigalul jihaad bay jihaad fekk nañu toll ci tolluwaay yoo xam ne lu ñuy def yàllaa tax te jaay nañu seen bakkan ak seen alal ak seen deret ba seen borom dogal njëgga mooy inna allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna moo tax mu ne wa aqimu salaata wa atu zakat mooy ñu saxal julli mooy sax ci jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla tey joxe asaka ca la leen yàlla jox tey dimbalante te xam ne lépp lu ñu def ci lu baax rek danañu ko fekk fa seen borom dangay dégg suñ borom di ko wax ci suuf ci suratul jumaa naan huwa alladi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim gis nga faaw ñu taskiya leen wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qabla fi dalalin mubin yonent bi dafa dikkoon ngir woo leen ci gëm yàlla ak wéetal yàlla waaye nag ngir tarbiya leen tarqiya leen loolu moo tax suñu boroom bàyyi leen rek ñu muñ
te fekk diggante bi ñuy muñ nag ñàkk a xeex ñàkk a jihaad boobu itam yonent bi mi ngi liggéey ci ñoom di dox ak ñoom ci tarbiya ak tarqiya mooy waqimu salaata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah lépp lu ngeen jëf ci lu baax rek da ngeen ko fekk fu seen borom inna allaha wér na ni yàlla basirun ko gis la bi maa ci lépp loo xam ne rek taamaloona yéen a ngi koy jëf di leen war ne seen jëf yi lenn rek ump ci suñ borom te lépp lu ngeen jëf ci lu baax rek dana leen ko fay sunu borom subhanahu wa taala jàll di wax ba tey loo xam ne yahud yi dañ ko doon wax nasaraan yi di ko wax muy waqaalu la yadxul al jannata illa man kaana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin waqaalu ñuy wax naan lañ yadxula du tàbbi mukk aljannata aljanna illa man ku dul koo xam ne rek kaana nekk na hudan di ab yahud aw nasara wala muy nasaraan foofu nag ñaari wax moo fi daje yahud yi ci boppam dañoo wax ne kenn du dugg aljanna ku dul ab yahud yahud yi képp ñooy dugg aljanna wax na ñoom ñooy doomi yàlla di ay xaritam ci suratul maida nahnu abnaullahi wa ahibbauhu daal ne aljanna ñoom dong nga fay dugg nasaraan it ñoom it daal di wax noonu wane na ñoom aljanna buñ koy wax ñoom ñoo tax kenn du dugg aljanna ku dul ñoom moo tax mu ne waxaalu la yadxul aljannata illa man kaana hudan aw nasara nasaraan yi ni ñoom rek kay dugg aljanna yahud it ne ñoom rek ñoom ñooy dugg aljanna borom ne tilka lool nag amaaniyuhum seen mébéti bopp rek la seen mébéti bopp képp rek ñoom ñoo foog loolu rek te jàpp ko waaye xul waxal yow Muhammad ne leen haatu andi leen bokk burhanakum seen firnde andi leen seenu lay wuy firnde ne li ngeen wax dëgg la in kuntum nem nekk ngeen saadiqina de way dëggal su fekkee li ngeen wax dëgg la yéen yahood yi yéen képpay dugg aljanna andi leen firnde ci loolu ndax seenu téere da koo wax andi leen ci firnde yéen nasaraan yi li ngeen waxit su fekkee day dëgg ci yéen andi leen firnde waaw ba xam ndax injil da koo wax wala déet suñ borom ne balaa axakay man képp koo xam ne rek aslama jébbal na boppam aslama jébbal na wajhahu boppam muy jëmmam lillahi ñeel yàlla waxuwa te fekk moom muxsinun aji rafetal la kooku daal fa lahoo ñeel na ko ajruhu ak payam inda rabbihi fa boroomam sunu borom tontam da ne balaa mooy li am dëgg daal mooy man képp koo xam ne aslama jébbal na wajhahu jëmmam lillahi ñeel yàlla mooy képp ku jébbal boppam yàlla daal waxu muxsinun te fekk aji rafetal la kooku daal fa lahoo ñeel na ko ajruhu ak payam inda rabbihi fa boroomam te wala xawfun dit genn ak ragal alayhim di nekk ci ñoom wala hum te déet ñoom yaxzanuna ñuy jàq nee na ki nga xam ne du jar muy jàq baa muy tiit daal mooy ki jébbal boppam yàlla tey rafetal man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun nag mooy iman islam ihsan mooy ki gëm yàlla di womatul yàlla ci jëfe ndigal ak bàyyi tere te di ko sellal te yàlla tax kooku nag moo xam yahud la wala nasaraan la wala ma arab la wala ajam la itam xam nga yahud yi dañoo wax lee nasaraan yi waxee te gëm yàlla moom ajuwul ci yahud ak nasaraan ak kudul nasaraan maanaam liy tax a dugg aljanna nekkul ci xeet wala ci der suñu borom da ko wane nag te mooy man aslama wajhahu lillah soo waxee nag man aslama wajhahu lillah rek indi nga iman ak islam ndax nit ki balay jébal boppam yàlla fekk na mu nangu amul yàlla ba pare loolu tax iman dugg ci biir kon bi nga indee islam rek fekk na iman jiitu na ko kon ki bi jébal boppam yàlla d'abord nangu na amul yàlla door ko jébal boppam kon kooku am na iman am na islam su ko defee nag ihsaan bi ci topp muy tasawuf mooy muhsin boobu mu andi kon man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun day dugal iman ak islam ak ihsaan yàlla nag nee na moo xam muy nasaraan bi wala yahud bi wala arab bi wala ajam ku mën a doon daal ci doomu aadama yi képp koo xam ne gëm na yàlla te wommatul yàlla jébbal ko boppam tey rafetal lu muy def yàlla tax kooku daal mooy ki nga xam ne payam moom mu ngi koy nekk ci boroomam subhanahu wa taala te amul lenn lu muy jàq ëllëg baa mu di ko tiit moo tax mu ne balaa axakay
kii am aljana kay man mooy koo xam ne rek aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun kooku daal falahu ajruhu inda rabbihi te wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun loolu nag lu am solo la gis nga noonu suñ borom tonte amu nit yi mbir yi néewul ci der nii wa xaalat il yahudu laysat il nasara ala cheyin wa xaalat il nasara laysat il yahudu ala cheyin te wahum yatluuna al kitab wa xaalat wax na al yahud ne laysat il nasara ala cheyin mooy yahud yi nee nañ nasaraan yi nikkuñ ci dara wa xaalat il nasaraan yi ñoom it wax ne laysat il yahudu ala cheyin yahud yi nikkuñ ci dara ñoom nag ñoom ñëpp wax nañ dëgg ndax nasaraan yi nekkuñ ci dara yahud yi nekkuñ ci dara ku ci nekkul ci lislaam rek nekkoo ci dara ku ci nekkul ci lislaam rek nekkoo ci dara moo tax yonent bi ne ñoom ñëpp wax dëgg ndax kenn ci ñoom niwul ci dara ndax ku jàpp yeneen diine ju diine lislaam rek suñ borom nanguwul la nga jàpp wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu te wa huwa fil aaxirati min al-xaasiriin te neen waxum ñoom kat yatluuna al-kitaaba ñoo jàng téere bi bu dee yahuud yi jàng nañ seen téere mooy tawraat te yonent bi suñ borom feeñal na ko ci seen biir wanoon leen ne day ñëw bu dee nasaraan yi jàng nañ seen téere muy injil fekk nañ yonent bi ci biir suñ borom waxoon leen itam day ñëw kon ñoom am nañ firnde bu leer ci ne nekkuñ ci dara dañuy wax rek waaye ñoom ñëpp kenn niwul ci dara te xam nañ ne nekkuñ ci dara kadalika nii nag xaala la waxee allazina ñi nga xam ne laa yaalamuuna xamuñu ñeneen ñi nga xam ne xamuñu dañoo réerit wax boobu rek la ñuy wax kadalika xaala allazina laa yaalamuun nag boroom xam-xam yi danañ ci indi ay wuute ndax am nañu ko moomale rek maanaam arab yi nga xam ne dañoo gëmul yàlla nekk ay musrikin al mushrikun min al arab ñi doon bokkaale yàlla te bokk ci arab yi nga xam ne duñ ay yahud duñuy nasaraan am nañu ne ñoo tax mu ne kadalika xaala allazina laa yaalamuun loolu ibnu abbas wax na ko mujahid wax na ko waaye doo ko tënk rek ci ñooñu da ngay wax ne rek ak ñëpp ñu mën a doon rek ñàkk xam gi moom mën naa dab ko ne képp koo xam ne ku réer la xamul rek day tàbbi foofu kadalika xaala allazina laa yaalamuun maanaam kadalika ndaka noonu rek xaala la waxe allazina ñi nga xam ne laa yaalamuuna duñu xam lu ñu wax misla xawlihim dañuy wax rek wax ju mel ne jooju yahuud yi wax wala nasaraan yi kenn ku ne jàpp ne moroomam nekkul ci dara moom ci boppam moom moo nekk ci dara loolu boo demee ba ci biir julli ñi sax danga ko fiy fekk ci biir julli ñi rek dangay gis ñoo xam ne ñoom ñoo jàpp ne ñoo ne ci dara ña ci des nekkuñ ci dara kuréel boo dem ci biir lislaam rek ñoom jàpp nañ ne moom ñoom ñoo ña nga xam ne daal ñooy kuréel ba yonent bi doon junj xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam neewoon na nasaraan yi def nañ maanaam yahuud yi def nañ juróom-ñaar fukki xaaj ak benn te benn ba képpay mucc nasaraan yi def nañ juróom-ñaar fukki xaaj ak ñaar te benn ba képpay mucc daal ne julli ñi sax danañu def juróom-ñaar fukki xaaj ak ñett te benn ba képpay mucc benn booba yonent bi junj nag fi ne boo duggee ci biir islam kuréel bu ci ne jàpp ne moom mooy benn kuréel boobee yonent bi doon wax moo tax ñi xamul ñëpp nee na foofu lañ taxaw kenn ku ne daal jàpp ne moom moo nekk ci dara waaye moroom moom nekkul ci dara loolu boo duggee ci biir lislaam ci ñi nga xam ne ñooy woote ñooy ahlu sunna am ñi nga xam ne ñooy chiites yi ba ci wahabi yoon yeeg ba ci boo wàccee sax ba ci tarixa yi sax ba ci sax suñ Sénégal gi sax day gis tarixa sàngam jàpp ne moom rek moo ne ci dara tarixa sàngam jàpp ne rek moom rek moo ne ci dara yooyu yëpp di yu doy waar yoo xam ne waxuma sax tarixa yi waaye boo duggee ci ba ci biir tarixa sax parti bi dañuy defe ne moom tubaarkàlla rek ñoom ñoo ne ci dara ñee defe ne ñoo ne ci dara loolu lu yaatu la kon ñëpp ñi nga xam ne ay jaahil lañ xamuñu rek ñu ci bari ci ñoom foofu lañ taxaw kenn ku ne rek day defe ne moom moo nekk ci dara kuréel bu ci ne rek defe ne aljana moom moo ciy jiitu waaye nag fallaahu yàlla moom yaxkum mooy àtte baynahum ci seen diggante yawmal qiyaamati bu ëllëgee fii maa ci lépp loo xam ne rek kaanu nekkoon nañ yaxtalifoona di wóote fii ci moom waaye nee na wóote yi li muy bari rek ëllëg yawmal qiyaam suñu borom mooy àtte lépp mooy ki nga xam ne mooy leeral lépp
sunu boroom subhanahu wa taala jàll di wax naan wa man azlamu mimman manaa masajid allah an yuzkara fi ismuhu wa man ana kan azlamu moo gën a mën a tooñ mimman ci ki nga xam ne manaa day tere masajid allahi jàkki sunu boroom yi ana lu muy tere an yuzkara ci ñuy tudd fiihaa ci moom ismuhu turam ana ku gën a mën a tooñ ñi nga xam ne dañuy tere nit ñi ñu jaamu yàlla ci jàkki suñ borom yi ñi nga xam ne jaamu yàlla rek tax ñu sanc ko ñi nga xam ne daal dañuy xatal nit ñi ci béréb yi ñuy jaamoo seen borom ana ku gën a mën a tooñ kooku boo xoolee am na ñu ne mooy nasaraan yi ndax nasaraan yi ci ay jamono baytul maqdis dañ fa daan dem di ko salteel di fa sànni ay salte ak di gàllankoor ña nga xam ne gëmul nañ yàlla te daan fa jaamu seen borom waaye xam nga ne loolu kenn du ko moomale nasaraan yi bàyyi yahood yi ci suñ jamono ji ñu toll ndax booy xool jamono ji ñu toll moom yahood yi sax ñooy ñi nga xam ne ñoo taxaw temm rek ci bëgg nangu loolu nga xam ne mooy baytul maqdis ne nag nasaraan yi bu njëkk ñoom ñoo fa daan gàllankoor ñu gëmoon yàlla te daan fa jaamu seen borom ak di fa sànni ay salte ak di ko tilimal lu nañu di ko fa def ci lu ñaaw am ñu moomele loolu sababu nusul bi ku mel ne Mujaahid loolu la wax nasaraan yi lañ ko moomale waaye noonu ma ko waxee rek yahudi yi moom fii ñu toll nii moom kenn du leen ci mën a génnee ndax ñoom ñooy ña nga xam ne ñoo taxaw temm ci nangu ko ci loxol julli ñi ak di gàllankoor bu baax ña fay dugg ngir julli fii may wax yow ñi boo demee ajjuma ji jot ngir nga dugg ci baytal maqdis julli day fekk nga am juróom fukki at jëm kaw mu doon daal magum jëm waaye xale bu góor ñi grand boo xam ne daal gis nañ ko mu toll ci ak ndaw goo xam ne mën naa def benn burwi wala dara duñ ko may mu dugg te da ngay wane sa carte d'identité boole ci lee rek daanaka boo leen xoolee sax sa yaram day daw fi ne dugg fa pour julli ajjuma rek jafe-jafe lay doon ci ñoom daanaka da ngay xaw a nekk mag ndax wóolu woon grand yi nga xam ne daanaka yow booy dugg di julli militaire yi ngi taxaw yor seeni arme loolu muy lu doy waar suñ borom léeg-léeg mu wax loo xam ne daanaka rek da ngay dem ba yëg ne yow ba ko suñ borom di wax lii taxoon day mel ne li jamono yàgg rek day mel ne ba mu koy wax tey taxoon moo di ko wax wa man azlamu mimman manaa masajid allahi an yuzkara fi ismuhu muy lu doy waar mu ne yëmuñ ci loolu sax waaye wasaa day dox fi xarabiha ci lu ko ràppal mooy dañuy jëf ay jëf yoo xam ne yuy ràppal béréb ba la muy luñ fa daan sànni ci ay salte ak tumurankel gi ñu daan tumurankel béréb ba muy bañ ko fa jaamu suñ borom loolu nag sababu nusul yi ñoo wàcc ci baytul maqdis rek waaye nag ak fépp fu jàkk nekk ci kaw suuf rek képp koo xam ne da ngay dox diggante jaam ñi ak jàkka ja di leen tee jaamu seen borom rek yaa ngi taxaw ci wàccuwaay bu mel noonu suñ borom wax ne ulayka ñooñu maa kaana nekkut lahum di leen ñeel maa kaana lahum mooy yëllul ci ñoom an yadxulaha ñu di ca tàbbi ñuy dugg foofee ca baytul maqdis illa xaifina lu dul mu fekkoon ñi ñoo xam ne ñu tiit lañu doon ñu ragal lañu doon ulaayika maa kaana lahum an yadxuluha illa xaifin maanaam mooy ñooñu day waroon naa fekk julli ñi am fayda sécurité béréb ba ku gëmul yàlla ku dul ab jullit ci yahudi ba nasaraan yi bu fay dugg di génn bu fay dugg sax fitam du dal waroon nañoo taxaw temm ci aar ko ak sàmm ko saytu boo xam ne ñoom ñooñu ko fa doon ñëw sax sa fit du dal da ngay tiit xam ne loo fi def lu dul noonu rek ñu dal ci sa kaw waaye fi ne maanaam aaye bii tey fi ne yahudi ñoo ko fa def yahudi fi ne ñooy ñi nga xam ne tey boo ajjuma jotee ba julli ñi dugg ngir julli ajjuma ci baytul maqdis militaire yaa ngi taxaw yor seeni arme nga xam ne yow julli bi dugg di julli si yow yaay julli bi nga xam ne yaa ngi dugg di julli si waaye yaa ngi tiit gis ne sa bakkan mën naa rob lii ma lay wax ni bis bu set boo seetaanee télé da nga gis li ma lay wax ajjuma ji jot baytul maqdis bu ñuy julli militaire yaa ngi wër ñi ñëw di julli si ñëpp daanaka duñ xam lu ñuy julli
te lii nag la alxuraan ne jullit ñee ko waroon def nangu béréb bi mu nekk ci seen loxo ñu saytu ko ba ku fay dugg ci yahudi ba nasaraan yi sax ragal nga fay duggi sa xel du dal ndax da ngay xam ne loo fa def rek ñu daal di dal ci sa kaw moo tax ma ne ulee ko ñooñu maakaana lahum yëllut ci ñoom an yadxuluha illa xaayifin yëllutoon ci ñoom mukk ñu fay dugg lu dul ne ñu ngi ànd ak tiitaange ngir xam ne luñ fa def lu dul noonu rek ñu dal ci seen kaw waaye loolu nag fi mu ne tey boo demee ñoom yahudi ñoo taxaw boobu taxawaay jullit bu fay dugg rek yaa ngi gis ne sa bakkan a ngi ci xottu gerte te lañ bëgg dëgg-dëgg mooy nangu ko moom ko def ko muy seen capital te ñu ngi ciy dox guddeeg bëccëg suñ borom wax ne lahum ñeel na leen fi dunya ci àdduna xisyun geccite mooy torox tànge wala hum te dañ leen ñeelit fil axirati ci àllaaxira asabun mbugal asimun mu rëy ñeen dañ am mbugalum àdduna ak mbugalum àllaaxira incha allah kon bu ñu dellu si waatee rek